yëf yi moom dañ ko war a leeral mu leer nañu ba ñu xam ne blocage yi am féetewul ci Sëriñ Daaru Xudoos ci daara jëri la féete ndax lépp luy tax ànd bi am rek daara ji def nañ ci seen kenn kat ñooy dem ci réunion yi ñooy yëkkati seen alal di joxe kuréel gi itam saa su ne mi ngi xaar ndigal ngir jàngal sëñ bi wala yeneen programme yi mën a am loolu lépp ngir bëgg ànd rek te lépp rafet ni ko sëñ bëggee kon nag ngal la ñoom nañu xoolaat seen bopp tàmbalee ci jëwri ji sëñ Yuusu dëgg moom dëgg rek leneen nag leneen la kon sëñ Yuusu man Makhtar Diène ma wax ak yow ñëw nga sama kër nee naa la yow la sëñ bi jiital uufal ñëpp yaa war a uuf ñëpp te lii sëñ bi digle du lu woyof lu dis kan la lu màgg na ndax lu Cheikh Saliou bëggoon la ak mbooleem ñëppatu sëñ Tuubaa mooy mbooloo mi doon benn te loolu lu mën a tax lu yomb la itam lu yomb la dañuy def ba génnee kuréel 15 yi mu jëmbal ànd gi doy na sëkk bu ñu war a jàngale sëñ bi kuréel googu doy na sëkk mooy tabaski wala korite wala yeneen événement yoo xam ne sëñ bi lañu war a jàngal kuréel boobu mën na ko taxawee li ci des mooy yenn kuréel yi lañ leen bàyyi noonu ndax conservatoire lu sensible la ñoom Modou Sarr ak Baye Mor Ndiaye bi ñuy door a ñëw fii te ñu génne woon leen te daara ja bi ñu dikkee fii dañ leen a yaataloon bu baax a baax yaatal leen ubbi leen poste yi ubbi leen suñu bopp dalal seeni xel lépp ngir ànd rek liggéey Sëñ Tuubaa tey ñoom ñoo wëlbatiku di bind ay plainte naan dañuy plainte dong yi Sëñ Tuubaa muy jëf yu ñaaw yoo xam ne nii duñ ci am ndam mukk barkat Seexul Xadiim duñ ci am ndam mukk kon suñu Yuusu dama bëgg nga xam ko nga dégg ko mooy conservatoire da nga ci génne sa loxo kuréel 15 yi mandargal na ànd bi kuréel yi ci des yëpp ñu doole lii lépp di ngeen si bu tax xeex bu ñu waree jàng ñëpp ànd ñu kuréel bu jóg jox sa morom lépp di taw feex di yërmande ànd ak am ak bëggu sëñ bi waaye waxuñu sëñ bi waxu kii jël kii di xeex kii wala di néew a doole diw ak di doole diw sëñ bi waxu loolu na daara ji lépp am doole la wax lay ndeysaan te loolu lu yomb la dafa jafewut kon nañ bàyyi kuréel yi ñuy xeexante bi nañ ko bàyyi duumu xarab diyaari nafsin abada waxar bi seytaan yi say dineen ko daal sëñ bi dafa wax ne na ngeen jëwhur la fiis na ngeen sax ci tàggat seeni bakkan waaye nag xar bi seytaan la wax na ngeen jeer ak seytaan ku gis li ñu sëñ Mbàkke présenté xam ni li su Sëriñ Daaru Xudoos programme bu rëy lañ ñu ci kanam ambition bu rëy lañ am ci liggéey Sëñ Tuubaa boo xoolee daara ci ay ndaw rek a fi nekk ay gone jëwriñ ñi daara yi ñoom ñëpp koo ci xool amul 35 ans wala 40 ans ñëpp ay gone rek la te gone yu takku te ku nekk daara ja nga ne yaa ngay doxal na mu ware daara jaa ngay yokk ñi di tabax daara yi di ami terrain pàkk yoo xam ne lépp tudd Sëñ Tuubaa lay jëm ak dundal yoon kon li Sëriñ Daaru Xudoos du ñu ñuy jàngal ko tuuti ku ko bëgg a def ne tuuti ndax sëñ Moussa waxoon nañu ko nee na ñam ngeen ñamati mooy mos ngeen mosam ñu la ko waxee woon kon du mbooloo muy jàngal ko sëñ Ahmadou Waxtaan bu baax nii wax nañu ko bërki démb nee na liggéey bi day gën a yokk rek njàng mi neex na te liggéey bi day gën a yokk kon nañ gën a dalal xel yi te sëñ Yuusu laa bëgg mu dégg li may wax nga bàyyi kuréel Sëñ Tuubaa kuréel boo xam ne daa jàngal doomi Sëñ Tuubaa ba Sëñ Saaliw mu baax ni wax ne nañu ubbi barabu Sëñ Tuubaa mu jàng fa loolu du lu woyof du lu tur kon ndigalal doomi Sëñ Tuubaa la ci Sëñ Tuubaa kuréel ci am na loolu yi ak yeneen ñi nag sëñ Sidi Moxtaar bu ñu ko siyaaree bu leen ko fàttewul dañoo dem bay dem mu wootiwaat na ñëw ñu dikk mu ne lii ngeen def de ànd naa ci yéen fii ci guy nekk bàyyi seetlu loolu yàlla na suñu borom doolu yërmande ci moom bokk na ci ñi àndal ci délégation
seen Sidi Moxtaar di wax loolu mi ngi toog kon ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér njabootu Sëñ Tuubaa gépp yàgg fi te wér te ñun donga yi ñu def parce que doon benn say te xam ni lu yàgg-yàgg di sëñ bi bëgg rek ay am ku ko bëgg a gàllankoor nag yaay gàllankoor ku ko bëgg a gàllankoor yaay gàllankoor jërë ngeen jëf